jigéen ñi nga xam ne yeneen dëkk Touba li ngeen mën a fàttaliku ci cosaan Touba kay bëri na. ana ñoom soxna May ana ñoom soxna Fatja. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi seetaan Touba Koungheul News noo ngi leen nuyu baax di leen siyaare di ñaan ngeen gën a tasaare vidéo yi tey gën a abonné tey laal sem bi surtout sem bi di leen ko laal sem bi di leen laal sem bi mooy tax vidéo bi gën a mën a feeñ ci YouTube kon di leen laal sem bi tey partage vidéo yi. gannaaw bi leen nuyoo siyaare leen di leen ñaanal jàmm ci at mi gën ñi def vidéo di ñaanal jàmm ñëpp di leen ndokkeel baax ci weeru safar gi ñu nekk mi weeru mbégte weeru liberté weeru moom su bopp kon ñu ngi ni ndokkeel baax a baax ci weer wi. gannaaw loolu nag dafa am benn phénomène boo xam ne dafa xew ci jamono bi ñu toll rawatina nag fii ci Touba yeneen dëkk yi sax moom intéressé wul waaye li ma intéressé mooy dëkk bii di Touba xama cosaan lañ koy wax xama fàttaliku 1960 lañ koy wax mu mel ni waa Louga yi ñoo ko créé ba tax na réew mi ñëpp ngi jóg kenn ku ne damay fàttaliku cosaan. waaw fàttaliku cosaan bu ñëwee ci dëkk bii di Touba bu ñuy fàttaliku cosaanam ban année lañ mën a génne ne cosaanu Touba ay jamono fecc ak tëggloon ak góor ak jigéen di jaxasoo ak kenn ku ne di génn sa mbaxal di génn say beeco ban année lañ mën a wax ne Touba tolloon na foofu loolu c'est faux. lan moo fi nekk kon mag ñu bëgg foo defar ak moo fi nekk waaye du cosaan Touba moom cosaanam kenn ku nekk xam na ko suñ koy fàttaliku cosaanu Touba am na yu mën a fàttaliku yu bëree cosaanu Touba loolul tëgg di fecci jigéen ñi sol yére góor pentiiru man na xama dañuy simb gaynde xawma lu ñuy def xama dañuy ñaan ndox waaye lii day tax yàlla ji gën a ñàkk a taw day tax nawet du nangu mag ñi fa dong lañ mag ñi fa ko ñu Touba yi nag foo dem rek yaa ngi gis ñi naan dañuy fàttaliku cosaan di sol yére yi góor ñi jigéen ñi sol ay caaya sol ay tengaade pentiiru ba mel na simb gaynde ne yooyu dañuy fàttaliku cosaanu Touba ban année lañ mën a fàttaliku ci Touba laa wax année boo xam ne ñu ne année bii kat Touba fi la toll woon mag ñi fi nekkoon doon tëgg di fecc di solo nii amul benn année buñ mën a fàttaliku ci Touba ci loolu. yéen jigéen ñi nga xam ne yeneen dëkk Touba li ngeen mën a fàttaliku ci cosaan Touba kay bëri na ana ñoom soxna May ana ñoom soxna Fatja ana ñu baax ñooñu wala boobu cosaan moom boo koy fàttaliku da ngay dem xool li bon rek nga fàttaliku li baax nag moom xanaa kenn mën ko fàttaliku. bu fekkee ne yeneen dëkk yi demee na ay Louga ay Mbuur ñoom dañuy fàttaliku cosaan ci yenn yi waa Touba ngel ñoom buñ jógee ñoom nañ fàttaliku Touba jël lu baax yi fi nekkoon ñu andaat ko loolu moo gënoon a yell ci deru ko dëkk Touba waaye nga ne Touba nga dëkk suñ Touba bii nga xam ne borom ni ñu sonnee li ñu ci daj pour am ko yow jigéen nga sol ay yére góor te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne yàlla rëbb na góor gi jigéen jégalu ak jigéen ji góorgóorlu parce que jigéen ñu sol yére góor nag góorgóorlu fa la yam kon yéen ñi nekkoon fii di fecc yëpp yàlla rëbb na leen mag du caaxaan nit bi roy day roy lu mu xam nit bi roy day roy loo xam ne royu na waaye damaa gis nit ñi def rek may def loolu baaxul lii lépp nag li koy waral mooy ñàkk a jàng nit moom su jàngut lu ko neex dana def kon lu ko neex ma def ko parce que xamul nit bu amul kersa lu ko neex def rawatina nag jigéen ju amul kersa waaye xam nga ne li ma gis nii jigéen ju am kersa ay góor wër la ngay génn sa mbaxala di génn sa beejo nga ne lan da ngay fàttali ko cosaan bañ cosaan la xanaa seen cosaani maam
ñun de suñu maam meluñu woon nii wax dëgg yàlla suñu maam meluñu woon nii xanaa yéen seeni maam ngeen di seeni cosaani maam ngeen di fàttaliku loolu sañ ngeen ko fekkee seen maam yi nii lañ meloon ngeen di fàttaliku loolu sañ ngeen ko waaye nag bu leen ne cosaanu Tuubaa gii ngeen di fàttaliku fam loo xam ne mag mi caaxaan dong la mag mi caaxaan dañ leen ni sampal vidéo yi ngeen gis ko xam li ñuy wax lim doon.
kon ñoo ko bokkandoo gis li ngeen gis nii xool leen rek ñoo bokkandoo gis li ma gis lii ban année la xewoon Touba ban année kenn mënta andi na année bii lii xewoon na Touba dëkk bi nga xam ne saa bu ne ñu ngi woote war may Touba war may Touba war may Touba war may Touba lii ñu def nii su Baye Fall yi ñëwoon jàpp leen ñu naan Baye Fall yi dañoo nangam Baye Fall yi dañoo nangam te lii dëgg du yoon lii ngeen nekkee nii dëgg du yoon jëloon yat rek seen digg rek moo baaxoon dëgg du yoon mag du caaxaan dafa am loo xam ne lii xale yu ndaw ndawaan yu tuuti ñoo waroon di ko def ngeen yenu yat ne lii kat kenn du ko fi defee waaye yéen ñi nga xam ne yéenay ndey su ngeen fondé lii samp lii tàmbali di ko def léegi su ko xale yi bëgg a def lu ngeen di wax mag du caaxaan baaxul dem leen ngeen jaamu ji yàlla ci ngeen tollu leen ci ay fo ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal jàmm ñëpp di sàkku ngeen gën a abonné te gën a tasaare vidéo yi te gën a laal sem asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu